gars yi ñëw nañ. Assane daf maa war a fay Assane daf maa war a. Assane da laa war a da laa war a fay. Assane daf maa war a fay waaw. mais tey ba nga génnee gis mbooloo mi topp la nga dugg si arène nationale ak ni nga gëjee bëre ban yëg-yëg nga am. xam nga tey Maurice mënoon naa profité daan ko si ay secondes mais dina nit muy yow muy man suñ doon bëre tey foog ma jox la cër bu nga moom. parce que tey am na nu may forcé te moom dafa diw. dafa diw ba niin arbitre bi sax mu ngi koy ne ko li nga def du yoon léegi su ma dalee si koom mun na rasu bu rasoo rek mun naa def kat appui wala dara te erreur boobu laay bañ comme retour la. combat baa ngoog. waaw. waaw. Ablaye. gis nga xam nga moom man dama koo vidé xam naa ne fii ba suba. waaw moom sama tànk yi bu si yéegee tamit day bàyyiwaat. dëgg la parce que di yeewu ay 3 heures du matin dem diin kër Ndiaye lu tafaatin di ñu teg lu métti ñu ne ñoom ngel jon ñoom Ndiaye tin xam nga loolu yombul. te yaakaar naa ne liggéey boobu yëpp nekk woon pour adversaire bi. wax naa la ko nee naa lu ma liggéey pour adversaire bi. mais retour Ablaye Ndiaye lan lañ ci mën a xaaral. non lépp bàyyi naa ko staff bi rek te xam na ne du yomb. waaw. ñan ñoo nekk sa kanam. non ñëpp loolu dama koy bàyyi staff bi rek. waaw moo juumul yaa ngi ci 7 combats 6 victoire. waaw maa ngi 5. 5 combats 4 victoire. waaw. benn fa. tey waa Joal yaakaar naa ni kontaan na. waa Joal Fadiouth. waaw kontaan nañ waa Joal waa Fadiouth ak 22 îles yu ñuy wër yëpp xam nga kontaan nañ bu baax waaw. kontaan nañ kontaan nañ maa ngi gërëm madame le maire Joal Fadiouth Salou Samb Omar Youm Cheikh Issa Etienne Dimle Alpha Samb leader politique yëpp Joal Karim Sall Papis Gueye les meilleurs de Joal Modou Mbaye Lo Ibra Lo Charles Gueye ki Malick Faye Pierre Zo Adama Diokh les maires des 16 communes de Mbour sama grand Fandiaye Alain Dubaï Alain bu Dubaï Alain bu nekk Mbodiène xam nga grand Joacin Douane xam nga docteur Makumba ak soxnaam Tata Marlouise xam nga Aliou Boy Poulo ak fan yi nekk Joal Fadiouth yëpp xam nga di gërëm waa HLM Grand Médine waa Bentali sama grand Ambou HLM Grand Médine Go Faye HLM Grand Médine Mero ñoom seen sama gars yëpp xam nga di ñaanal ngel jon combat bi mu jëm suñu borom defal ko ndam Tafatin combat bi mu jëm suñu yaram defal ko ndam Ndiaye Tine noonu Déthié Zal Bambey xam nga Socé Mané ak kii Père Ndewane ak écurie Bawol yëpp ak Bawol Bawol yëpp maa ngi leen di bëggee ak sama gars yi may àndal ñoom El Hadj gars yi ñun yëpp waaw bëgg naa leen. kontaan nañu. ma nga noonu. kontaan nañu. BMW ma nga noonu ca géew ba. di waajal bàyyi laat yaar naa la bu baax a baax. ma nga noonu. kontaan nañu. Ablaye Ndiaye bu Robel. Ablaye Ndiaye bu Robert. ndaanaan la. jim bëri yàq nañu siège bi. ñoo def. ñu foog baa ngi noonu. waaw. kooku rek gàllaaj la garaawut. ziar nan la. waaw delloo ziar mon ami. yaa ngi am jàmm. di la ñaan waa Bawol yëpp. vraiment gis nañ liggéey bi nga ñëwee ba léegi vraiment dafa yokku. waaw man du ëpp Bawol TV la